jullit yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala moom mi buur yi di borom asamaan yi ak suuf yi ak la ca diggante yi moom mi nga xam ne moo nu baaxee xéewal yoo xam ne mënunoo takk ab dayoom te mooy ab yamukaayam wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuxsuuha yàlla sunu borom moom yi nga xam ne moo nu digal nu sant ko te bañ koo weddi washkuru li wala takfuruun moom mi nga xam ne moo nu dig gannaaw bu nu ko santee ndolleen la in shakartum la azidannakum di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nu xamal ne waxtaane xéewalug yàlla ak cant la bañ koo def ak weddi la ku dul sant lu néew lu sant lu bari ku dul sant nit ñi yàlla jaarale xéewal yi taqalikoo mbugal la attaxaddusu bi nicmatillahi shukrun wa tarkuha kufrun wa man laa yashkuri alqalila laa yashkuri alkathir wa man laa yashkuri annaasa laa yashkuri llah waljamaatu rahma walfurqatu azaab di ñaan sunu borom dolli gërëm lu sax dakk sunu sang bu tedd ba Cheikhul Xadim te dolli nu koo fayal ngeen gi fay moom mii sunu léppi tey ak ëllëg moom mi nga xam ne dundam gépp ci cant la ko def laka shukuri rabbi min muharrami li xatmi sil xijjati xatmil xurumi moom mi nga xam ne moo daan waxanteeg boroomam naa ko yow sama borom boo ma joxee ma sant boo ma xañee it du ma naqari damay sant teg ca muñ yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru moom mi nga xam ne moo daan ñaan boroomam saxal ak ruuxam ak yaramam ak ab xolam ci cant ba aljanna hab li dawaama shukri lil jinaani bi ruuxi wal jasadi wal janaani moom mi boroomam ubbiloon buntub cant tëjal ko buntub jàmbat fa taxta baaba shukri lii wan xalaqa baabu shikaayati ladayya muxlaqa kon nag noo ngi dugg ci cantam googi di sant sunu boroom ci jëmmam ji di ko santale boroomam ci jamono ju ne ci weer wu ne rawatina ci weer wii nu nekk di weeru safar di weer wu tedd woo xam ne ci la génnoon ay këram taqali ko ak njabootam ngir liggéeyali jëwrinam sallallahu alayhi wa sallam wax ne xarajtu yowma sabti thamina achar li xidmati lmuxtaari fi chahri safar muy génn boo xam ne ni mu amee sababu zahir la amee sababu baatin sababu zahir si nag moo di bàyyi gi mu bàyyi woon nit ñi ak la ca seeni loxo jëm ci yàlla mi nga xam ne mooy borom nit ñi ragalul kudul moom yaakaarul kudul moom la gaa yu baax ya daan dox ci ay at mu dox ko ci ay fan ngir ak farloom akuk dëggoom ba ko yàlla gërëmee def ko muy borom njariñ lu àndut ak lor loolu yi waral nit ñi dëgmal ko di sottiku ci kawam loolu taxoon muy sanc ay barab ngir mën a wéetal yàlla boroomam ak defar ñi àndal waaye fu mu dem nit ñi fekk ko fa di nangoo seen bopp ci buur yi ak doomi soxna yi ak tubaab yi di ko jébbal loolu yi waral fiiraange dugg buur yi kañaa nit dugg doomi soxna yi tiitaange dugg tubaab yi ñu jaxase kook ñoom ñu génne ko réew mi juróom-ñetti at yu manqué tuuti yoo xam ne bis bu ne ci waxtu wu ne ñi ngi koy fexeel pexe yu ko mën a génne àddina waaye dondu gi mu dondu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku baax koo kii tax na sunu borom aar ko nam aare woon sallallahu alayhi wa sallam ba ne ko wallahu yaasimuka min annaas moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko imshi laa taxsha dara moom itam mu teel a xam loolu yi sant ca yàlla boroomam wax ne xamitu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar sunu borom boole koog malaaka ya teewoon Badar ca njiital ku baax ka sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ànd ak téereb yàlla bu tedd bi rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabuhu fi lbahri xiina aduur loolu lépp nag fekk na mu teel a xam ne tubaab yi dañoo jàpp ne kuñ jàpp lañ àndal fekk na àndut ak ñoom gaa yu baax ya la àndal
asiru maa al abraari xayna asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. moo tax ba ñu demee ba seeni pexe jeex ñu delloo si ko ab diir la leen daloon daraat leen seenum xel dalatul ñu yóbbu ko gànnaaw mu am fa juróomi at seeni pexe sottiwul ñu andi ko ci yéen Jolof mu am fa ñeenti at ñu andi ko Njaareem mu am fa fukki at ak juróom daal di ñibbi si Tuubaa gi nga xam ne ci la ñu nekk dëkk ak moom. loolu yi moom mooy sababu zaahir si. sababu baatin bi nag moo ko waxal boppam daal di ne wa sababu gaybati lbaida an allaha tabaraka wa taala araada li fi l azal an akuna shafian li jamici talaamisati wa xaala bayni wa bayna annasara wa adxala fi qulubihim alxawfa minni wa faalu ma faalu. mu wax ne li waral sama tukki bu sori bi moo di sunu borom tabaraka wa taala moo ma bëggaloon ba mu bindagul kenn ba mu bindagul dara ma doon kii ramb samay taalibe mu dox itam sama digg ak nasaraan yi dugal ci seen xol ragal ma ba tax ñu def lañu def. bis boobu ñu ko génnee nag bu ma saa dellu si diiru la mu nekk ca tukki ba dañuy ful lañ ko daan teg ci ay nattu mu di ko muñ ngir yàlla muñ ko rafet ba yàgg sunu borom daal di ko koy soppili saa yu bis bi ñëwee la ñu ko joxoon ci ay may ñu daal di koy ful. moo taxoon am bi Serigne Modou Bousso doomi Serigne Mbacke Bousso yónnee ko hadiya joo xam ne ab gàtt la Serigne Mawlaaye Bousso jox ko Serigne bi ne ko boole na ca ab gàtt waaye béy la. Serigne bi ne ko ndax manees na ko weccee ko am xaaf mu ne ko waaw insha allah dana ko man. ba mu ko defee Serigne bi ne ko téye ko dafa am lu ma la ca bëgg a digal. ba bis màggal nga dikkee Serigne bi ne ko demal defar ko ci sa loxo bopp te boo koy defar na mel ne man sama jëmm maa koy defal sama bopp. daal di koy jox ay tur ne ko na leen ko jox ne ko bis bii bu dikkatee yéen ñëpp na ngeen ma ci santale yàlla sunu borom tabaraka wa taala ndax lu ma am ci laa ko am yéen itam lu ngeen am ci ngeen ko am. wax na ni itam bis bii mooy yawmu axzil jaza lim liggéeyal sunu borom tabaraka wa taala ci bis bii la ko sunu borom tabaraka wa taala di fay. wax na ni itam ndax am àjjana jant bu fenk ak bu soog xewu fa waaye saa bu bis bi delsee waa àjjana danañu leen yokki xéewal bañ xam ne tey jii mooy bis bi. ñu wax ne itam wax na ne bu ci kenn xeeb ginnaaw waaye bu ci kenn yëm gëléem. kon nag bokk yi na ku ne ci nun yokkaat ay taxawaayam ci bis bi te xam ne lu mu ci def boppam la ko defal. man amila saalihan fa li nafsihi wa an laysa lil insaani illa ma saa. te it nu gën a maase farlu ci dalal gari sëriñ bii ubbil leen kanam yi njëkk ñu leen di ubbil nekkuwaay yi yeesalaat jikko yi ak melo yi te xam ne am na ñoo xam ne muy si nañu wooteb sëriñ bi te seeni teraanga du lekk bu neex rek wala naan bu neex ndax bàyyi nañu ko fa ñu bawoo waaye lay seen teraanga moo di dolli koo fi xam lu baax bu ñu demee mën koo jëfee xam itam safaan ba bu ñu demee mën ko moytu. kon képp ku ñuy fekk si war ngaa waajal sa bopp ba ku la xool gis ci yow njëriñul dëkk ak sëriñ bi di rafetal say wax ak say jëf te xam ne bis bi li ci sëriñ bi digle moo di nu santale ko boromam. sant nag ab xol a koy def aku làmmiñ ak i cër. cantu xol bi moo di yëg ne xéewal gi fa sunu borom la bàyyi ko. cantu làmmiñ gi moo di waxtaane ko ni ko sunu borom diglee wax ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. cantu cër yi nag moo di jëfe digal yi bàyyi tere yi. bokk na ci cant gi ni ko Cheikh Mouhamadul Fadal digale woon mooy bëri njàngum alxuraan ak xasaayidi sëriñ bi ak joxe aw ñam ak dimbale ku lot ak bañ a bokk ci jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi ak teggeenu ci barab bi ziyaar yi ak bañ a def lépp loo xam ne bu sëriñ bi teewoon loo ko def ak tey def lépp loo xam ne bu sëriñ bi teewoon nga def ko. yàlla nañu ci sunu borom àggale ci jàmm ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee te nu la dégg ngërëmam ci barke sëriñ bi. rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأصلح الأمة خير المرسلين وفرج عنهم جميعا يا علي وارحم وبارك ثم عافي كلهم ونجيهم واغفر لهم والطف بهم واغفر لهم يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. الله أكبر الله أكبر وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.